jere ngeen jeuf ñu door xalaatu bin khattab sur la triangle.info ak la triangle tv ci youtube fassiyene dik ci ciowal geek politique bi ak li ñeel fichier électoral bi ak opposition bi ñak yaakar giñ am ñak yaakar ci nguur gi waye tane ali ngui ndjay mi ni gis ni dafa far ba ñep xam ko dañi dore chronique bi ak khalif général kullu mourid ñukoy jaajeufal bu baaxa baax diko ziar mom seigne mourtada mbacke ñukoy jaajeufal lutax moy discours bu mag bi mu def ci touba ci magal gi ci cadeau yi serigne bass abdou khadir mbacke bobu le discours ñu bari diko rafetlu nax cadeau yamu ci yekati yoy le cadeau bokku na ci li jëm ci ki ñaan soxor gi ñenn ci askan yu jël jamono yi def ko bax te diko doxé mom mu mettut luko wax ni nit ñi dañu wara bëggante waye té safonté waye iñaan ak bon ak soxor gogu ñi wax ci mim rew du rek ci geek politique bi waye tamit dem na ba ci bërebu ligéyu kay yi da ngay gis nit ku téré kenen en promotion nit ko xane bu sañon kenen du dem mom rek moy dem yakalante bi melne tulli ak malé ci mim rew di Sénégal taxna nit ñi ñu bari ken wolul tul sa morom naxte yak gi mo bari ak iñaan ak soxor gi te lol nak fepp la fo lamb ci Sénégal dem na ba dox bokku na ci presse bi bokku na ci entreprise bokku na ci politique bi bokku na ci ba ci way kat yi da ngay gis ak way kat mi walé sék di Pape Diouf di Youssou Ndour di organiser dara am ñu yéné mu échec da ngay gis commentaire yi ci def mbir mi amagul nga dégg ay nit yu taxaw bëgg lolu échec bañ mu dem wali di organiser am ñu bëgg mu échec Youssou Ndour bëgg organiser am ñu bëgg mu échec nga gis président Macky Sall sumbu dara am ñu bëgg mu échec opposition bi taxaw ngir am yene ci lenn am ñu bëgg mu échec ville de Dakar taxaw am ñu bëgg mu échec lool nak doon lo xamne kenn xamul lu mu doon bu mu ne ville de Dakar moy am na ñu xamne buñ sañon Khalifa Sall ak ñuko outu du ñu réussir nak te doono japp ni dañuy am crédit ci walu politique way way bu de ni ñi ñep dañuy réussir pour Sénégal am jam Sénégal mëna jëm ci kanam way way kon soxor geek iñaan gi jaru ko ci way na ku iñaan bopam rek lay sonal nak te li yalla tax xass ba tek diko doxal di dem kenn mënu ci dara benen bi top moy mu wote liggey ño xamne tay ji du ñu ñak te bëgg jarignu di dund ci sen ndoduk sen ko morom rek ci mim rew du Sénégal ñu koy jinj politique yi mais bari na fu mu bari amna ño xamne fen tacc ak waane ak jaxase ci leni urti xaliss moy Omar Gueye ngi na dem ñu jaxase ak Vincent nan dem ci Vincent netali ngir Omar Gueye Vincent contane ci netali giñ ko netali ngir ñom ñu mën ci am dara lol yebul rew mi fen kon amna ci secteur yep demna ba election yi dem ci nitu politique yeug ni ñuy doxale nitu politique joyele nanu respectante joxante ci te xamni rew mi ñoko bok te mënu ko xajjo way nak nitu politique joy yi election yi dem mu melne wolonto wuñu ginaaw kaddi Aliou Nguy Ndiaye mu ne kunu gagné na nanguni dan ka gagné kunu gagné na nanguni askanu ñom ñoo tan opposition bi nako lool nga wax du ñepp nga kay wax waxul njitu rew mi naxte mom mo yor ci gelu gi te mom mo nek ci bop rew mi lutax nak opposition bi ñom Aliou Nguy Ndiaye mën ta wax luñu gëm Aliou Nguy Ndiaye mën ta wax luñu and moy Aliou Nguy Ndiaye dafa tok ci télé ñepp diko xol mu far moy damay liggéey pour sama candidat ak ñiko faral jot seni carte d'identité ngir bu élection amé ñom ñu mëna gagner lolu moy cadeau yo xamné tay ji Aliou Nguy Ndiaye yëkëti won nako ci télévision des TV depuis bobu nak ak légui opposition bi mënatun ko wolu te mënatun ko gëm lutax mënatun ko wolu mënatun ko gëm mom kokilé di Aliou Nguy Ndiaye moy dafa far ba woné ko te nak dafa warona tuddé ndey ji Cheikh Done Ndiakhanay waye defuko ñaka def bo mu ko ñaka def nak mo indi tay ji lepp lu mu wax gaay duñ ci mëna and nak te nak sétane waxul dëgg waye yak na xel te nak ku ndobine Raissa Mam fo gisé lu ñul da ngay daw élection législative yi ñu juké motax opposition bi mënatun wolu ñi nek ci nguur gi carte d'identité yi matul won li jëm ci élection yi liñ ci labajon bari na ndëngëte yi bari na te bobak tay ji ba légui candidat yi ñëk yi ñu koy prolonger diko yok di yokkat
lool nak tax opposition bi ne ñi fa lañu jëm ak ñun parce que bu dé ba di ñu voté lo ci ay passeport yo xamne wessu nañ ko parce que ay code consensuel ci jamono Abdou Diouf amon na fi gisoon na fi élection 96 ak ñun doxale mais législative yiñ juggé ak référendum biñ juggé ak Macky Sall mi ñu won juromi at han té mu jël égg ci jurom ñaari at tax na opposition bi mënu wolu ngor gi ak parrainage biñu duggal mu doon deug serex ci ñu bari ci opposition bi te xamne attanuñ ko ak liñ tek seen kaw ak final gi ak ñenn ñi jël tecc ci kasso bi ak li Macky Sall waxon ni opposition bi dina fexé ba neenal leen ñu doon zéro lool nak bo xasse bo wax ci digënté ak ay nit du lu wolati acte bo tek même boudé bu baax la duñ ko gëm Aliou Koundiay nak loolo tax gaay mënu ko gëm dafa far ba wané ko te fepp fu mu dem day wané ni mom dafa far opposition bi nak ñom do sukkandiku ci kaddu yoy ne ñom duñ ko wolu mukk da ngay xol ni papa djob waxe ak samuel sar neena ñett fichier mo am ci election yiñ jëm te ngor gi moko yorté bëggal labaj election kan yoy deug la wala du deug li Aliou Koundiay tontu mo don tontu bo xamne gënul woon xam lu tax li leen Aliou Koundiay tontu moy buñ dan déssa di teud ci naaj bi wala ñi teud ci tali bi fichier bi 15 jours avant election la leen koy jox dedet dekk yi gëna mak ci adina di États-Unis di France opposition bi dañu jox fichier bi ngir xam fa lañ ci taxaw ak fa lañ ci jëm mais nga jël fichier bi yow mi bok ci nguur ngarda djio ko té ko né élection bu déssé 15 jours mais gaay du la wolo motax yi maître mam adam gueuy yayi taxaw né man dina genn ngir dajalé opposition bi wax leen ni fiñu jëm amul ndox nam man mënuma am prénance yu ci war waye nak dina fexé bu opposition bi ibi seni gëtt ëbb seni xel xam fiñu jëm nakte Aliou Koundiay lamu nar ci election yi ken xamuko nakte nak fichier bi ñu tey lol tegul fenn fichier bi dafa jot ñin xeqal election ñu def ko mais nak ay candidat déclaré ñofi né ñu né comme ay candidat déclaré ñofi né té parrainage bi té lañuy tanné ñi wara don candidat kon fichier bi du ko jël jox ñep mais tay ji fichier bi nañ jël électronique bi duggal ko ci internet bi sénégalais yépp mën ko xol ku né mëna xam fan nga ci fété mu don lo xamné transparence lay don mu doon lo xamne lu ñepp mëna nangul lay doon mais anam giñ ko tey day melni rek li naan ku neub ci suuf du bëgg ku ron lalu wala ku aj du bëgg ko teen kon yaay nañu opposition bañ leen wolu ñu deglu kaddu papa diop mi bok ci opposition bi wax ay kaddu mom koku lay di papa diop yeen kaddu lo yëkëti moy élection yi ñu jëm dafa am ay résultat préfabriqué manam résultat yi génné nañ ko ba paré li lañi xaar rek élection ñew ngir ñu mën ko tek lool papa diop wax man sama xel tayna ci pour man ay résultat préfabriqué monotul am Sénégal man lo la gëm parce que nak élection ya xane bëss buñ ko défé ba ca ngon nga journaliste dinañ taxaw askan yu taxaw ñu wax résultat yi nit ñi di jël note kon ay résultat préfabriqué Sénégal wéssu no lolu mais lolu lepp liko indi moy fichier bi ñak gënné rek di nga Aliou Koundiay tay bu gënë won fichier bi Sénégalais yëpp tek ci seen bët ñu xamu bénn fichier mo fi né billahi ginaaw audit bi fi Touba bi def ak wa Union européenne kenn du waxati ci mbiri fichier mais fek mi ngui koy teye nan 15 jours avant élection gaay dañ nan amna lu mu nar ta amna lu mi wadjal ta mo waxon na par param ba ligue mais man goma ni ay résultat préfabriqué amna Ousmane Sonko waxon na fi hold up électoral lol mu nañ ko jot parce que yag na am ci Afrique Sénégal wess won nako mais yépp bu amé moy nguur gi mo delu gna parce que nak Abdoulaye Wade Abdou Diouf defon nañ djégo yen djégo lan defon code consensuel ci Abdou Diouf gisson nañ ko ci jamané Keba Mbaye ñu tayji ñu né tayji élection yu ñu jëm ci atum 2019 Aliou Koundiay moko nara organiser mais bu ko organiser même boudé Macky Sall mo gagné sax mu lèr nit ñi nu ko mëna gëm da ngay dégg ñu ni la Ousmane Ngom mo organiser élection du Ousmane Ngom mo nékkon le ministre de l'intérieur mais Cheikh Gueye mo nékkon le ministre des élections parce que Abdoulaye Wade biñ ko ertalé dafa dem ba ci VDN mu taxaw mu né wa PDS opposition ñoni wolu won Ousmane Ngom légui man dina tan ministre bo xamné yor élection wa PDS do no bañon mais Abdoulaye Wade dafa né dédét nañ jël Cheikh Gueye Macky Sall andul won ci Cheikh Gueye parce que dafa né Cheikh Gueye ci ordre Ousmane Ngom lay dem ministre délégué rek mais téwul Cheikh Gueye dafa def mucci élection yu mucci ayib ca ngone Abdoulaye Wade wo ki di président Macky Sall nako yow ya gagné Abdou Diouf dafa lon ko ki di Abdoulaye Wade kon Macky Sall mom mi juddou après 60 wuro def moy ko Wade moy ko Diouf bi gagné dafa wara gagné ci ngar mi bi ñak dafa wara ñak ci ngar mi té nak Macky Sall pour mu gagné du jafé xamul tan du jafé ndax ci opposition bi waxuñu le même langage
opposition bi ñu gis sen and destin budul Ousmane Sonko mi kenn di wone bopam di dekk président Macky Sall ak ñereñ ñi sen mbolo demul nonu Idriss Seck deggunu ko ñereñ ñi xamuñu ci lu ñu ne dañuy lambatu xamuñu fi ñi taxaw kon Macky Sall mbiri mënon na yomb ci mom mais ba légui mi ngi koy gënd di jafel te man li koy gëna jafel pour man opposition Macky Sall degg mo ñu mu andal ci nguur gi moy ñu mu andal ci nguur gi ak njabotam yi gi nek ci pouvoir bi pour man ñom ñoy opposant mais mbir mi bu ko tege ci yoon labar ko def campagne am wolu bilan budé bilan bi muy wax bakoni mom def nako limi ne liggéene ci réew mi def nako ci walu transparence ak njubal Macky Sall pour mu gagner premier tour du poser problème mais à chaque fois mi ngi wané ni desna wolu bopam mi ngi wané ni desna jappandi mi ngi wané ni fimi taxaw desna mi ngi wané ni daf melna da ci xalam desna dal mu melni da am luñu gissane waxon ni mën nga ka ñak bu gaay ci kasso bi Karim Wade ñoo Ablaye Wade fele Madi Kenya genn fi diw genn fi lumay wax rek président Macky Sall ak ñimu andal mën nañu gagner élection yi bari bal nak wolof ndjay dang koy faral di wax bari bal taxutu mëna jam fitay jam Macky mën na bari bal mo ki gaayam yor ay point mais est ce que am nañ fitu taxaw jakarok sénégalais dem élection gagné ci premier tour gu ñepp and taw wolof ndjay nak day faral di wax nan lo ragal lu ne dalay gagne mu donan xalatou bun xataab sur la tirang.info benen yon inshallah nga.info